gisee Wakaam am alal mag ñi bii fi camp militaire yi di ñëw dañu gis benn espace boo ko utal ko titre foncier pour bu ñu bëggee bay ñu mën a bay foofu parce que dañ doon bañ bu ñu toogee tubaab yi jël lépp effectivement nag am na espace yu desoon ñu doon fa yaakaar def fu ñu dëkk maanaam mais yooyu autorité yi fi jaar jël nañ ko maanaam yi nga xam ne amul titre mais suñu titre bi ñu desee fii nag mooy booy dem ci champ kii mamel yi rek à gauche terrain yi boobu ngeen fa gis jaay nañu lépp waaye ñun dañu ne ku ko jaay doo si dëkk parce que suñu bakkan lañ si teg ñi ko jaay dañu xam ne dafa am plus-value terrain boo xam ne bu ñu la koy attribué ñu la koy attribué 1,2 million benn waaye ñëw di la fay jël ci fay 50 millions mais du ñu xaar affaire yi pare dañuy bëgg a jël lépp donc noonu la ñu def jël suñu 8000 mètres carrés def ko dation li des ñu jaay ko ay avocat ay journaliste ay groupe président de groupe de presse yooyu lañ jaay suñu terrain yi mais dañ nga leen lii Wakaam ko moom bu ñu koy jaay ñu jaayal ko suñu bopp parce que Wakaam ni muy attribué day def attribution consensuelle maanaam dañuy dajale ci penc yi nit ñi ñu ne kat nañu jël kii jox ko famille bii lii jox ko famille bii parce que seen maam ko jëndoon titré ko noonu lañ koy defee buy héritage bu jaar yoon waaye dafa am ay gars yoo xam ne ay guerrier lañu dañu am ay relation au niveau des domaines am ay relation au niveau des cadastres am ay relation au niveau du tribunal ñu ne nañ jël suñu suuf yi rek jaay noonu lañ jëlee suuf si bii ñuy wax nii lañ ko jaay mais ñun nag dañoo jël li ñuy wax prénotation def ci parce que dañu xam ne suñ ko bàyyee ñoom dina ñëw bëgg a dëkk population bi bëgg a dal seen kaw mu nekk bain de sang ñun en tant que responsable ñu ne nañuy jël benn document boo xam ne dañuy teg foofu ni titre bi kenn du ko laal waaye ñoom si seen i pexe dañuy bëgg a dindi prénotation boobu pour dem fi léegi nag dañuy alerter nit ñi ne foofu bu ñu dindee prénotation duñ fa laal suñu demee ba cassation ñu gagné duñ fa laal parce que alalu Wakaam la li si nekk nag mooy xam nañ ne autorités yi dañ fi bëgg am na ñoo xam ne am fii terrain daf leen neex mais ci alalu Wakaam la comme jël nañ li nga xam ne fa lañ doon waroon def extension ñun fépp fu ñu war def extension état bi jël na ko et puis bu ñu ko jëloon sax jox ci ay waa Wakaam mais seen biir lañ koy séddoo noonu lañ def aéroport def ko champ de tir def ko Mamel pour la paire 1306 ci mécaniciens yi mais ñun amatuñu fu ñu def extension waaye suñu li fi des nii ku ko laal dootoo laal maa ngi leen di gërëm di leen sant professeur li ma wax man nga ko en français kaay fii professeur donc